bismillah na suñu liggéey suñu Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk yi nga xam ni nu bokk day taalibe day murid aju ci Sëriñ Tuubaa maa ngi leen di nuyu bokk jullit yi nga xam ne dañoo bokk diine lislaam di nuyu bokk dëkkaare yi nga xam ne dañoo bokk réewum Sénégal leen bala àq gannaaw bu loolu jàllee ndigal li nga xam ne moom indi fii tey nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lañ koy tàmbalee moo aju ci làqu kenn ci sunu sang yi nga xam ne ay kilifa lañ ci lislaam day jëriñ ci toolu Sëriñ Tuubaa bi muy Sëriñ Mustafaa Mbàkke moom sunu yaakaar Cheikh Saliou Mbàkke ñu yéene ci indi len rek ci ay seere loo xam ne mën nañ ci jàngate dara ci ak dundam loolu nag du war a jafe ndax réewum Sénégal mi moom képp ku fi am xel xàmmee dara diima sob Sëriñ Muntaxa moom xam diima sob Sëriñ Mustafaa moom Sëriñ Saliou xam nga ci lu doyee jàpp lu mat seere loo xam ne man nga ko waxal sa te kenn du la ko laaj te doo ca juum jullit yi itam néew na réew yi jullit yi ñu ci xam-xam si Mustafaa ak xalaatam ak taxawaayam néew na réewum jullit moo xam ne lépp ci réew ma réere nañ ko nit ñi nga xam ne gëmuñu dara waaye mbirum àddina rek ci lañuy yëngu di natt nit ci am xel ak i jëfam ak personnalité ak résultat am président yi réew yi ci bari xam nañ kan mooy Sëriñ Mustafaa man nag ci saatu bopp li ma ciy njëkk a wax mooy ku bari ay jagoo la jagoo yi la du niyu yoo xam ne daanaka man naa da koo indaale mi ngi tàmbalee ci bi baayam tolloo ci bëgg mu jàng benn jàngalekat rek moo ko mas a jàngal alxuraan musta am ñaari jàngalekat muy Sëriñ Mor Mbay Siise ma si njariñ moo ko jàngal ba bind ñaari kaamil bu jëkk Sëriñ Saliou jox ko Sëriñ Basiiru Mbàkke fekk itam Sëriñ Mustafaa moo coobare woon ak bëggam Sëriñ Basiiru ba sëriñ bi xam loola ci moom xam naa njariñ bi nekk na tax kaamilum ñaareel la bu ñu ko bindee Sëriñ Mor Mbay Siise dafa bind ca feggu ga wax Sëriñ Saliou ne ko Mustafaa nii Sëriñ Mustafaa nii man na alxuraan man gu rafet na dem wuti xam-xam balaa am ñëw kaamil boobu gis naa ko mbindum Sëriñ Mor Mbay Siise moom mii gis naa ko Sëriñ Saliou daal koy boole sëriñ Moodu Dem may nekk njariñ muy Sëriñ Moodu Dem ñi ngeen xam yéen ñëpp moom itam mel na moom rek moo ko mas di jàng loolu nag ci ay xaasam la bokk génnul njariñ benn lim jàng lépp ci alxuraan ak xam-xam ñaari jàngalekat yooyu ci la ko jànge amul ku leen ñetteel bi loolu jàllee baayam séddeku Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ Tuubaa muy sëriñam Sëriñ Abdou Lahad nag taxawaay yu baree bari taxaweloo woon na ko Sëriñ Mustafaa ci ak wàllam ci wàllu xilaafa bi ñu ngi ko dal rek ci daaray kaamil ji bi ko Sëriñ Abdou Lahad naalee nga xam ne ñu ngi koy tabax te àggagul mu jënd ay machine ngir mool daaray kaamil ji lépp lu ci luñ bindee Sénégal rek nga xam ne du téere importé niki diiwaani yooyu nekk daaray kaamil yëpp te waxi Sëriñ Tuubaa ak alxuraan yi nga xam ne ay kaamil yu bokkut ay façon yenn yi jógee kër Sëriñ Tuubaa bi te moo si gën a bari yenn yi jógee Gede yenn yi jógee feneen
Serigne Moustapha nii moom la Serigne am laat defan buntu ñooña ci moom maanaam mooy dem te ñoom wax leen li sëriñ bi bëgg ku ko bind ak ni mu bëgg mu bindee ko nii ak ak tëral lii du mbind bi dem nu muy mel bu fi àgg itam Serigne Moustapha moom la Serigne bi daal wax xaaj bu ne lu toll nan lañ cay muul moo ko daa taxaw ñu di ko muul muy ñëw kër seen soin bu dafa wut ay liggéeykat mooy ñi nga xam ni buñu stocké këyit yi nii këyit wu ne doon junni këyit mu ñëw du si alxames ak ajjuma wala sax mu dem ci yeneen ni nit indi leen ñuy liggéeyanti téere yooyu bu ñu ko ñu relier defar ko ñaw ko defal ko ay jëf-jëf loolu moom la tàmbalee ak sëriñ Abdou Lahad ba léegi itam sëriñ bi doyloo ko ci yenn kilifa mbàkke yi bu ñu fa ñëwee mu di leen recevoir tukki yi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad daana ko tukki tournée di wër seex si fu mu fi mas a dem Serigne Moustapha mooy nekk baadurwaam ci diggam ak nit ci sant Mbàkke ak seex su mag si maanaam programme barab sàngam lañuy fanaane ak barab sàngam lañuy yend ji suba moo daa wër sang yooyu di leen ko wax maasuk sëñ Mahamadan Jobe gi ak sëñ Abdou Lakram ak sëñ Amsatum Dëru ñooñu li aju ci ñoom ñëpp sëñ Moustapha moom la ko sëñ Ibrahima Guèye mu doon nag nit ku mën a denc secret nit daal nite woon naa si wal misaanu ni ma mu wakkanu daal mbubb la moo xam ne si Moustapha mën na koo sol mooy nit ku ne la mu seq ak yow la ngeen di seeni wax moom foofa la yem lu dugg ci domaine jàmbur du ca wax doo ca xam dara loo xam ne ci moom nga ko xamee du nangu itam nga wax ak moom ci dara lu wuteeg lii la lënkaleeg moom ci lu ne nag lu mu doon dara lu nekk itam boo ko ci laajut dara ci wàllu lay bi ren mën na la ko fay rombal yi nga xamee ni bokk na ci yim doon seeti Sëriñ Abdou Lahad itam suñ Moustapha xel mi dafa leer te jot te ñaw xam naa daal fitnatu maanaam fataanatu gi nga xam ne yàlla da koy jagleel yonente yi ak fasaaxa bi jagleel yonente yi moom yàlla jox na ko bokk na ci luy tegtale loolu jamonoy Iraq seen coow yooyu mu amoon ak Iran bi ñu dajalee réew yi lislaam yi bëgg leen lijjanti bi ñu ko waxee Sénégal booba réew yi ni ñuy doxee président la ñuy waxal wala seen ambassade ñu wax ak président booba nag chef de l'État daf ko wax ak kilifa yi diine yi nekk Sénégal muy ñi suñu mbokk yi di wér yëpp kenn ku ci ne war a wut ndaw loola fat lu dem délégué Sénégal ndaw yooyu nag koy dangaa tànn ka nga jàpp ni ci sa kër war naa mën a wuutu sa jëmm ci xam-xam ak ligganti ak sulxu daal Sëriñ Abdou Lahad nag yebal Sëriñ Moustapha yàlla dogal mu mel ne daal Sëriñ Moustapha dafa xaw a nuru borom at yu gàtt ci ñoom nuru itam doom la war a doon ci ñoom mel ne daal jàpp nañu daal loolu ak daal xëy na day leen tollanu nañ toll wala boog joxu leen xayma bañ am seen bokk yooyu daal di dajaloo waxtaan seen waxtaan biirum néeg boo xam ne Sëriñ Moustapha yëngu seet lañ bëgg a def ci ab rapport daal jàpp ne buñ ko waxee mu aw yoon ñu bind ko gaaral ko seeni kilifa ñu ne lii baax na lii moom ku fi tënk bu baax ñii di seen liñ bëgg indi yëpp ba ñu ko wutee bàggal nag ñu ne na ko kenn ku ne sotti def ko sab saak ndax bu demee dam faaw kenn ay wax waaye comme ko wax loo rek nga xam ne lii ngay wax dëppoo nañ ci daal loolee nag dañ ko nëbb Sëriñ Moustapha ba ñu àggee ña nga xam ne ñooy lijjanti loola nga xam ne moom mel réew moomu ko ay mbooloo la yoloo war ko coordonné
waxtaane ko liggéenti ko dañ leen teqalee ay sàmbar kon nag ñu dalal la fi barab boo xam ne doo gis sa morom enquête leen nag seen enquête moom bopp xool seen i di seen xam-xam ak seen histoire réew ak seenu xam xeeti guerre ak yu mel noonu daal ba xam ñoom lii war nañoo am classement ci tabbi ci wala waruñu ko am ñuy tàmm loola di rotal di tàmm loola di rotal ba yàlla dogal suñu Moustapha génn ci première classe ga gaa yi daal di droité yeneen réew ya nga xam ne ñoom lañ fa dajal loola ñu def leen ko di rotal ba ñañ soxla ñu génn ñu dellu di rotal ba mu des ñeent ñi nga xam ne ñoo war a seq taabal ji ñu bokk jubóo ci ni ñi moom nangu nañ ñu lijjanti suñu Moustapha yàlla dogal muy kenn ka secrétaire organisation bi nag naar la mag la itam bi ñu discuter loolu nag lu xaw a xóot tuuti la ndax li ñuy wax jënd nit ak lekk ab ger dafa yaa dafay am ñoo xam ne lu mel noonu bu ñu koy organiser da nga gis lu mel ne rek bu ñu nee dañoo bëgg ku daganal nangam wala dañoo bëgg ku xeex nangam wala dañoo bëgg indi ci réew mi nangam te lañu ko organiser ña ko war a lijjanti da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem wëri kuñ jàpp ne éloquent la xam-xamam ak siiwam ak darajaam may na ko buñ ko jëlee bu lam wax li gën a bari ci àddina bi dañ ko d'accord ñu wax ak ñooñu nag am ci nag ñoo xam ne daal dafa benn daal si Moustapha yaakaar na ni li ñuy def ak maalu lalu ko 100%. ba ñu dee wax nag ñuy discutante am ci koo xam ne rek la saa bu waxee sama saa ne ko man loolu d'accord mu si àndum si ndax nangam ci laa ànd ba yëf yi yàgg lool kooka ne ko fi mu seqal jataay bi ne ko làmbal sa bopp bi sama saa ni ko waa loolu loo ma ciy làmbaloo man léegi ma bëgg a wax xam naa ko danga maa bëgg a wax ne man borom kawar bu ñuul la maanaam damay gone fit bi ma am ak engagement bi ma am ak tontu li ma lay tontu danga maa bëgg a woon ni ma damay gone moo tax waaye nag yow mi nga xam ne ni jàpp nga ne yaama ma nañ dellu rek ci alxuraan ay atti yaa abati joo gis ci alxuraan doom ma fay yedd bàyyi nangu naa nag yow nga xool yaa gune yi ba xam yaa gune yi bàyyi yedd doom li képp ñu àtt ci bi ñu waxee loolu secrétaire organisation bi moo jógee ci kaw tribune bi wàcc indi ndox ak kaas ne suñu Moustapha maa ngi lay remercier di la féliciter di la wax ne kii yaa nga ko damaa bëgg nga suturaal dañ jàll ba muy ñibbi si jox nañ ko benn carte boo xam ne réewi addina bi luñ fii liggéeyante ci l'islam moo am sañ-sañ dem ci turu Sénégal diplôme boobu nekk suñu Moustapha ñooñee nag nga xam ne ñu sirqan loolee bokk nag ñoom réew mi ba nëpp nëbbu ko loolu dafa am kilifa diine goo xam ne xam naa turam xam santam ba mu ñëwee moo leen ni nañ dem balu jàq simlaat ndax ndaw lim nu boole la ñu ko def daal jëmbaate nag lim indil Sénégal loolu ñooñu ne ko dim mu mën dara dem kookee nag moo ñëw leeral ko sa Moustapha simlaat ne ko nag loolu Moustapha moom ngeen ko seqal ma koy wax mu ne ko laa bëgg nga may ma ñu woo ko fi sa kanam wax ko nii ma ko waxee nga laa ne gannaaw loolu itam ngeen seetloo Istanbul muy réewum Turquie jamono Sëñ Saaliw ba mu fa demee gis ngeen addina bépp dajaloo nañ bëgg a càmbar ci wan yoon la ñuy jaar ba lotissement Touba ak doxalinu Touba ci benn baat ak gaaw gëm gaaw aw yoon nan la ñuy def ba mën koo wéer ci xalaati démocrate ak jamono ji te mën koo wéer ci baatub lislaam ak xilaafa si Moussa dégg ko loolu mu da ko tontu boppam nee na nu ne laajee nañ ma ko ne waaye waxtu wa nekk rek moo ne doole Sëñ Tuubaa ji xam ne daal man d'accorduma ci ni loolu Tuubaa kenn mën naa dox lim doxee am lim am munuroo bañ ni lu mel ni Tuubaa nga ne te amuleen Sëñ Tuubaa ndax li war a mën a maye loolu lépp am ngeen ko ndax yéen a koy jaay te taxul ngeen mën ko am yooyu nag may suñ borom la boo xam ne ak jagoom bokk na ci jagoom yooyu am na benn téere bu mu taalif boo xam ne xeetu doctorat la ci moom nga xam ne ñi sorey li am njurëg
ñii avertir loolu nit ak ñii dagg am njurëg yëpp da koo indi dale ko ci cosaanul yàlla ni mu sàkkee doomu aadama ak li ciy nekk matière ak li ciy nekk demu ak distance yi yàlla yi màggal doomu aadama yi ci biirum ndeyam boobu muy juddu indi na ci këyit yu ba indi na ci loo xam ne yàlla rek ko xam bind ko ci tubaab ak anglais ak arab président yu bare yónnee nañ ko leetar ñaan ko ci mooy leen ci muy xeetu tëralin woo xam ne ñi jàng xelum lu yoom ak ñi jàng médecine ak ñi jàng philosophe ak ñi jàng géej ak ñi jàng rek jëmmi doomu aadama nit mu ci bind ci matière boobu lu toll ci suñu sa bind mu wéree noonu amee noonu njëriñ te lépp da xam-xam boppam boo xam ne amu ci dara lu ñu jëlee fi kenn wala kenn di ko toppal wala dara kon wàllu xam-xam moom loolu doy na ci mu nekk itam nit koo xam ne jikko yi lislaam soxla ci nit yëpp day yene ci moom am li tax ñuy wax lislaam daal si Moussa manqué liwu ci dara lislaam nag bu ñu ko waxee wala borom xam-xam waxuñu kuy nettali ay hadiis wala muy nettali ay laaya wala muy firi ndax loolu lu nit mën na ko man ba noppi te lu tax mu baax liy tegtal ci loolu mooy Duudu Mbay si Sëñ Tuubaa wax na ni loxatul xarabiya ni mu ko déggee ak ni mu naqaree ak ni mu amee arab ni mu déggee arab ak ni mu mën a firee alxuraan mu dalee ci xol ba noppi borom nekk ab nasaraan jàpp kon naa ne loolu yàlla du ko nattoon xam-xam bu ànd ak nag borom di jëfee lam xam loolu mooy xam-xam loolu nag sama saa def ko gagné 100%. lan yu bari la waaye boo takkee ngoram ak goreem ak ñu ne engagement ak niteem ak xàmmeem ak xam lim doon nga xam ne fii réservé l'islam wala ñu ko fay néewal doole wala ñu fay manqué ak taalibe wala ñu fay yóotu alali buur wala nit di fa jaay ngorom wala nit di fa rëbëje maanaam jaxasi di bëgg Dakar wala xeeti netti lente ak weerante ak yu sew yooyu yëpp rek waxu mën a jëmmam ji waaye kenn du ko def moom wax naa ko léegi nit ku ne lu mu seq ak yow ay waxam ak yow ci la yem boo ñëwoo fi moom di wax itam li sa yoon nekk képp ca nga ko sañ wax li sa yoon ne waaye li sa yoon newut moom lu mu la jege ak lu mu nuru ak defar lu tax ma def keroog bàyyam làqoo ak fii ma toog di wax mel na mbooloo muy def dara ci tuur Sëñ Saaliw tikk fi moom mu may leen ñu waxtaan moom benn baat laa wax moom daa yoon laa ko gis waaye boo tàmbalee mun la déet Sëñ Saaliw dafa am taaw xam ngeen aw turam xam ngeen këram moo toog ab jotaayam lu ñuy wax ci aw turam wala ñu di ko def ci aw turam foofee ngeen fa war a laajee gi ndigal lu mu leen di tontu itam loolu da leen a war a doy la ngeen koy wax bu leen ma ko nettali lu mu leen tontu bu leen ma ko nettali dañu la ci doon laaj ndigal moom kenn lu may nga wax ko ko la nag gisal sa kër ndax yow ab rabaat bi man la may wax yaakaar naa li ma wax ci bari bu dégg dana xam ne wax na wàllu li mu liggéeyal baayam ci xilaafa gi bokk na ci nat dëkk bi muy natt yi Sëñ Saaliw natt yëpp rek 36 quartier yi mu def Boqatul Mubaaraka tudde ko Ummul Xuraa maam tudde ko Boqatul Mubaaraka yéen yëpp ko Ummul Xuraa lu tolloon natt na ko ci Daaru Tansiil natt ko ci yoonu teeral Maam Seex natt ko ci sanc Daaru Salaam natt ko ci yoonu njurul bi natt ko ci diggante Tawfeex gi nga xam ne moo nekk diggante Tindóodi ak Ndindi waaye natt boobu bu ma tey yéeme si Moustapha la ndax kilomètre yi nga xam ne moo leen liggéey la li mu def bañ mën koo natt
mën naa ni bu ñu ko doon xayma ci yoon saamaas gi di ko natt day mel ni genn wàll maanaam lam fay ci natt bi genn maanaam ceerub loola lim ci def ci xaalis moom lay tolloo li ma jublu wax mooy ñi may nattuloo day waxaale ak ñoom ba nga xam ni li mu leen di njëkk a wax mooy di leen di wax ni man li may nattulu men man maa am koy nattulu yéen seen xam-xam bii ngeen yor di ci natt su ma leen nattulu daanaka mën naa ni man ngeen ko yor ba màggat kenn du leen nattuloo lu toll nii kon nag li ma ci war a gañee dañ koy wax nga xam ne day mel ni lu mu war a def 100 lu ne 60 lañ koy defal wala 50 mu xob lam ca war a gañee delloo ci keesu Seexul Xadim bi yooyu nag day baree yoo xam ne lu mu liggéeyal si réew la fay nit mu génnee kii yi nu mu koy waxee réserve yi génne 30 mètres yi ba ba nga yàgg 120 mètres ba boole kooku nag plan bu njëkk bi ñu def ko benn plan bu mag ñu def ko ci institut national yi yor benn bi ci des jàpp naa ni yooyu jamono xamatuma fu mujj waaye yoroon na ci benn def ci benn ci institut national yi ñu dénkaale ci benn nga xam ne yooyu moom luñ ko fal saa buñ ko soxlaa buñ ko indiwaatee nga xam ne loolu laa ngi te loolu lépp am jàppal ak bàyyi jumaa ji bi bàyyam bëggee ñu xobbi ko ak barabu suñu mag bi ñu defaraat ko lépp mu nekk méthode de vie moo ñu ko man moo xam li kara yi ko man décoration bi moo xam yi ko man wut ko wutin woo xam ne bii ba bañ koy xolli du ñu ne royal da cee dem du ñu ne liñ jënd du qualité du ñu ne lii ñu ko jaay barab sàngam jënd nañ ci ay yooyaa gën yii ba noppi nag mu wér ci maanaam mosuñ cee gis lu furi wala lu rëcc dal nit wala lu couleur ga sensé mbaa lu naaj wi jàpp mbaa dara la ca bàyyam bëggan nga xam ne bii buñ ko ci doon bàyyi ñaar téeméer ci kanam karaw yi ni melan lay mel saa bu tawee mu sangu xubba yooyu yëpp ñu def ko noonu nga xam ne lépp karaw la amu ci lu bindu mu noppi mu lancé ko ci wolof lancé ko ci tubaab dénk ñaari band yëpp yan yi mu dénk ko RTS benn yeneen ñaari band yi muy ko lépp déggandoo ko gisandoo ko ni bis sangam daan teg liggéeyu jumaa ji xaalis bi li ci dem mu génne facture yi yëpp 100% fenn fu mu gañee 5% ci société yi mu laa liggéey amul fenn fu mu soxlaa lu mu ko defee amul ña ko doon liggéey dikk toog baayam toog ñu bokk signé wane ne liñ doon defee ngi nii Sénégal gépp gis ko loolu président yi duñ ñu liggéeyee daal ku ne liggéeyee xaaju gu dégg ñu wala di dégg ñu wala di la càmbar ak bàyyi nga yemale fuñ la woo man ngaa daal di jóg xaaju gu dégg ñu la ci yem lu kuy wut lu leer nag loolu lu leer xel koom mu liggéeyal ko fa li mu ko liggéeyal mooy bi ci Sëñ Saaliwu jotee Sëñ Saaliwu wax ni mu bëgg ñu nattane suuf si rëdd ko jox ko moo ànd ak suñu donga yi ak géomètre bi mu 5/6 maanaam 5 kilomètres sur 6 kilomètres li daara yi bu doy fukki daara ak juróom mën naa ni fukki daara yi wala juróom-ñeenti daara yi ci loolu lañ ko natt restal yi nga xam ne ñoo nekk ci diggu yi digaloo mooy ëpp léeg-léeg wala mu manqué léeg-léeg la ma jubloo wax yomb naa xam mu sampal ko ay poto ñu di ko liggéey ci weeru koor mu tàng jër mu ànd ak ñun ci loolu du toog ci gi garab nit ñi dem toog fee du yebale naa bu ngeen wàccee bu ñëw seet ba xam mooy fajaru yee ñu mar a àndal dem jóge Tuuba dem yee maasu salgite gi ñu ànd ba liggéey ba sotti coleet tegoo ko wàll suñu saa yu door suñu taan góor bu njëkk ciment bi nga xam ne Sëñ Saaliw da ci doon tabax daaraam yi daara yi Tuubaa bi la
ak jëm sant suñ Ceerno Jóobum suñ Mudu Masamba Jóob ak daara Daaru Muxti bi nga xam ne waa kër suñ Masamba Jóob Saam suñ bisant moo ko tabax ak defe naa ak Daaru Tamsil suñ Ceerno Juuf Lambaay maa ngi nattale moo tabax lépp wala finition bala def yi ci des yëpp suñ Saaliw lañ ko tabaxee suñ Mustafaa mii mooy dem ca usine bi jënd ko teg ko ci loxol suñ Modou Gueye nekk maître d'œuvre bi daan ak maçon yi ñu yaan di ko tabax ba daara yi àgg finition gi nag suñ Modou Gueye dafa la ko def moom waa këram ñi am des Daaru Xuddus muy 8 ak Daaru Rahmaan di 5 suñ Cheikh Mariam Njaay moo finition yooyu waaye damaa jubloo xam ne ciment yooyu yëpp suñ Mustafaa moo ko doon jënd di ko wéy di ko teg ci loxol suñ Modou Gueye mu liggéey ko seng yi nga xam ne tabax yëpp noonu la mel bant yañ ko daajee noonu la mel lal ya doon fanaan noonu la mel lu léegi la si Mustafaa dem ci usine yi wax ak ñoom jënd dikk joxe ko dem ku ci melul ni man sax mën ngaa bañ a xam ne doon na ci dara ceeb biñ daa dundee xalaat noonu la daan day dem ci usine ba jënd lim bi mu wax ak sëñ bi maanaam bi ko sëñ bi nii donga yi ak li ñu war a lekk ci ceeb par at jàtt naa ni nangam la woon daaw nangam lañ ci war a dolli ren loolu moom bokkut ak kere bokkut ak laax si Mustafaa dem jënd ko jox ko si mu liggéey signé ko ñu yët ma ko ca Tuubaa Xelkom ma di ko diffusé daara ju ne sëñ bi wax ma la muy am par weer ñu di ko jël si ca daara jama nekk muy 9 waaw waxtu léegi ñu di ko wax Tuubaa Xelkom ginnaaw bi ma toxoo Tuubaa Xelkom nag dem Lagan daara yi itam tàmbali di gën a bari ay déclassement maanaam yokku responsabilité yi bari ci la suñ bi nga bay dund boobu jox ko Hizbut Tarqiyyah wax suñu aata ne ko yooyu yu may maraa liggéeyloo suñ mu liggéey samas gi buñ ko jënatee nañ ko teg ci sa loxo nga ànd ak sa waa kër yi ngeen di wër daara yi di ko dirisi sànqal si nag ak cere ji amul wër ko jeexal ñu jox la boobu wàll noonu la demee forage bi office suñu sari bu def te moo yoroon daara ja ndax bi ju sondage dafa defal mooy boo dikkee daal mën a naan waaye du élémenté suñu saa ko liggéey xamoon naa ca ku ñu société bu ñuy wax kone xamoon naa ca ku ñuy wax Maajoor Fall ñoo jënd ñoo maanaam société yooyu daal ñoo gas forage bi ñoo ko tabax ñoo jënd tuyau yi contrat ba sax boole woon nañ ca war koo gas waaye ay rëq-rëq yu sew yu jërul leeral moo indi mu mujj ñuy fay ay gaskat waaye loola lépp su Mustafaa ci programme am la bokk ne comme àggee ñu inauguré ko maa ngi taxaw sal jiite ngi taxaw ba bisub tey bii laa wax butum ndox ba lam daa élémenté par heure sebre manqué wut yooyu ay réalité la loolu mu amee woon ab taxawaay nag ci da ko bàyyam di def loo ne la maanoo woon ci leneen lu bàyyam di def loo keneen lu mu doon dëbi yi nga xam ni ay nag la waaw nag yi nga xam ne dañuy dee suñu Mustafaa war koo remplacer ak daara yi ñuy sos suñu Mustafaa war koo remplacer loola bit sële boo xam ne suñu Mustafaa ba koy dox diggam ak sëñ bi suñu Mustafaa musu wax benn aw jiwu men yaari at laa ma sa xam ne lu ko sëñ bi jëndloo suñu Mustafaa bëgg ko sëñ bi noppee jëndloo waxatu ci biir kër gi itam li sëñ bi daal liggéey loolu ñëpp mosu cee lijjanti kenn la la sëñ bi def loo yitteem daal mooy li ko sëñ bi def loolu ci ñëpp gën laa taxe tracteur yi bi mu koy jëndale sëñ Saliou France moom rek ànd ak li mu ñëw ba mu demee la mu waraan a fay ñaari ceer yi la fay te ñu téye benn bi ni buñ ko inauguré mu mel ni ñu bëgg ñu fay leen li des yàlla dogal ñu indi ko matériel bi baax na
weñ gi baax na lépp baax na waaye laaj na réparé ndax nañ jàpp ne ni la ñuy bayee na waa France jàpp ne noonu lañ mel suñ suuf nu mu wut la ci wàllu ay baajeeg engrais yi gën a dugub gerte ak yooyu at lañ leen dajale Colobane jëliwaat seen société ba ko jaayoon si Moussa ñu ñëw donga yi wax leen lañ ca war a saase ba man cee bay ñu defar ko at laa wax si Moussa yokku ci dëgg dara ñu suñ dóor leen a jox moccab lam leen di seet loolu kuy ut ku am xam-xam tey liggéey ak nit yi moom noonu loolu nag li ma si jullu mooy ñoo xam ne jëmm la yoo xam ne kenn du jaar ci kawam jaar moom soxlawul ay expérience yu koy nekk rek ay ku ko yëddul yoon wi may jaar ak yow ci ay signature ci ngay njëkk a xamee ni kii boo ko bëggee yàqal mën na laa tëj te doo am droit bu ngeen seetloo fi mu jaar ak waa dànkooti ba cëppaandaw ja jeex ñu fay ko lañ ko amee lépp moo wàlla may ay doomi bàyyam daañu xam ne tut baax na waaye nit it baax na yooyu nag mooy ngeen jaar tuuti ma ci mën a wax muy ko bëgg Sëñ Tuubaa su Musaa boo ko waxee garab wala nga wax koy saafara wala nga wax koy gàllaaj day tontu bu la bëggee ni nga xam ne maanaam lu baax nga ko yéene dana naa gis nga yi nga may wax war ma ji ma Sëñ Tuubaa wormaal teral ma ko ba du ma jóg fi ma toog te lu ma soxla fekk ma fi loolu la ko gën a jafe Sëñ Tuubaa ma def loolee lum nar ci man rek xam naa ni muy def ba bu dee lu ma war a mucc ma mucc ci bu dee lu ma war a am maam ko waaye damaa rus mu mel ne am na ko dimbali Sëñ Tuubaa ci saa ji wallaay naa sew fu ma sa wax ak moom loolu la ko wax mu nekk nag wëlooru woo xam ni murid yi rek moomuñu ko julli rek moomuñu ko Sénégal rek moo ko Afrique ko bokk ndax si Moustapha jëmm la joo xam ne jotaay bu mu feeñ li fekk muy dem lu waaye nar ci ak nafeex wala jubadi wala def Sëñ Tuubaa moroom wala yàq lislaam wala politique wala dugg fi yoon newut wala souligner aw ay dangan ni tegg loola fi barab ba si Moustapha ak jógee ci jotaay ba nga topp ko ba xam ne jotaay bi yoonam niwu ci dafay jaaran di jàll waaye lépp lu ñu dégg ni Sëñ Moustapha ma nga ca la bokk wala moo ko jiite yii ma wax yëpp ku ko yor buñ la fay $5 milliards kan ko teg sutura nag dafa baax waaw sutura dafa baax waaye bi Abdou Diouf di bàyyi réew mi lépp lu mu mën ci ñu may ko mu ànd ak si Moustapha benn façon déy na ci xaalis boo xam ne su ma ko waxoon dégg ngir jàpp ne bu àndee moom benn photo rek li mu bëgg dana ko waaye kenn mënut a gañe lam cay joxe te néewut bu fi kenn ñëw néewut bu leen ma photo néewut dara dañoo xam jikkoom rek loolu nag da seen laa xam kuy royukaayam boobu kuy àndandoo moom yàlla na ko yàlla xel wax ji foofu laa ci yem ñu ngi leen di jégalu bu baax di dénk nag njaboot gën fi bàyyi waxuma nag ay doom taalibe yi jébbalu ci moom laa wax nañ xam ne Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Tuubaa moo wax ne ab sëriñ du tuuti kenn ku ne fa nga ne Sëriñ Tuubaa dafa dig boo ca xoolee Sëriñ Tuubaa rek moom ngay gis boo ca xoolee leneen seytaane wala ne la li nga ci xoolee gi nii ay mu kàllaf la fi bàyyi ñuñ yar la fi bàyyi ñu jàng la fi bàyyi ñu xam ak taalibe la fi bàyyi bokki kese la fi ba képp ko ci xam ne ca kër gi nga daa saare da nga laxasaayu suuxat njëmbat yi mu fi ba te ñaan yàlla mu dollee jebbi te kenn ku nekk foo ca féete nga xool ca Sëñ Moustapha moomu nga xam ni Sëñ Saliou rek lañ ko doon xool Sëñ Saliou bàyyam nañ teexoon ka nekk ca bopp kër ga ka nekk ca caatum kër ga ñoo ca yem war ma ji mat siyaare yi mat wax lu baax mat lu ci safaana loolu kenn ku ne sànni ko ci àll te xam ni kër ga ña fa ne dañ leen ko dénk waaye moomuñu ko kër ga Sëñ Seex ko moom Sëñ Seex bàyyi ma ko dénk waaye kër ga kër Sëñ Saliou la Sëñ Seex ma nga xam nag ni moo fi jëwri ji Sëñ Saliou lépp li tees ci loxoom njaboot gi ay doomam lañ ay surgaam lañ ay dongaam lañu moom ñi ñu am ci moom donga yaa xam nag dañ ni moom rek ay jaam-jaamaat dong lañu nan bokk xam loolu te bàyyee ko xel nga xam ne bu ñu ko defee rek bu ñu fekkee sa Moustapha
ñoom ñëpp alhamdulilah rabbil alamin loolu mu doonoon waxtaan wi ngeen bal na wax da ko si jariñu nga ñaanal noonu ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa ak ngërëmu Sëriñ Saliou Mbacké ak ngërëmu moom Sëriñ Tuubaa ñu leen koy jàmm ak yéen ñëpp jërë ngeen jëf yaakaar naa ne bu ñu toppee témoignage yi waa ñi ci xam lu ñuy wax bu ñu ko boolee paquet bu koy du ko mën a bind lépp waaye lii moom doyagul na ci saak wàll lii tamit mooy li ma ciy wax lu ci nit di laaj ci saak wàll daal nañ xam ne léegi la ma ciy wax waaw